abonné len sama sen YouTube gal sen 221 dana waral video mo duggal rek ngay man ci jot ngay like video yi ñepp ko safo gor jigen mag ndaw fecci di naw sax bu ni naw del xol sen laaf yi Sonko président 2024 non la ni naw ak arfa ginaar yi bu ni fa sabar de ko deg Sonko 2024 yay don président Sénégal Sonko del deglu ci xii fajar man dama ko deglu xari nan de 2024 denga xaji sax bu ni baw do nak 2024 meku sol dugal sunko yal ni jitté fasé sax di ñexel 2024 sunko ñi jitté kon nak il a sunko le grand rendez-vous 2024 le 28 février ah vous le faté le grand combat Sonko contre Macky Sonko ko dakas ko ci souf wax jaja nga gar Macky da nga baye